bon porte-lampe bi mooy def flash nii xam nga ci taw bi nii parce que xam naa branchement yi ñoo baaxul déjà xam nga parce que attention parce que lii Senelec jël ay matuwaayam parce que lii fekkoon dafa jege balcon nii carrément que nii bon dana taal kër gi parce que gis nañ fi ay kër yu mu taal ba tàyyi bon xam nga lii depuis doomu taw ba léegi nii lay def heureusement que ni ba jegewul benn balcon déjà kon Senelec war nañ jéem a xool ni ñuy installé waate seen fil courant yi quoi parce que lii wóorul taal na fay kër ba tàyyi voilà parce que lii tàkk bu garaaw lay tàkk voilà. salaamaaleykum sëñ bi nan nga tudd déjà. maa ngi tudd Babacar Dieng. Babacar Dieng yow fii nga dëkk ci koñ bi dañoo ñëw gis ni benn poteau courant moo fi nekk di tàkk mënoon nga ñu expliquer exactement bu nekkee fekk na la fi nan la demee. waaw fi la ma fekk mi ngi fekk maa ngi toog fii nii am lu ma doon business sama kóol dafa jekk saay di taw nànk-nànk nii xam nga ñu toog di ko gérer mais dafa jekk saay rek di tàq nànk di pété mu jekk saay rek di exploser di def tëf fil bee ngay séenee pour mu dagg nii fil bi daggul woon de moom moo yoroon suñu courant gaale mais dafa tàq moo dem ba yàgg affaire bi jekk saay rek di exploser di def tëf gars yi nag dañ leen kóol waxuñu ñu leer quoi après ñun tamit ñu toog di ko gérer di xool nii rek mais affaire bi dafa demoon ba mujjee metti quoi di tàkk bu metti mais tàkk-tàkk bi gaañul kenn bu muy am loolu. mais gaañul kenn quoi mais ñun dañ demoon ba mujjee ak ñu tiit dañ jekk saay rek suñu courant explosé ma ne lan la pour ñun sax courant moo coupé mais dafa jekk saay rek ñu génn rek gis affaire bi di tàkk. lu mu yàgg def la wala nawet bi rek ngeen ko nemmeeku wala daan na ko def ay nawet. non mi ngi koy soog a def nag musu ko def mais musuma fekk man kon waaw mi ngi koy soog a def moo koy soog a fekkee nii. woo ngeen waa Senelec. waaw waa Senelec gars yi ñu ngi leen doon kóol mais mooy loolu wax ñu leer ba léegi nii gis nga sapeur affaire bi dafa tàkk ba daggal boppam sapeur di fi soog di ñëw. boobu ak léegi yàgg na def nay heure bi mu commencé taw la ba léegi. waaw bi mu commencé taw ba léegi affaire bi def na fi lu mat ay 30 minutes affaire bi di tàkk di def tëf affaire bi xam nga waa koñ bi ñëpp jaaxle affaire dafa metti mooy loolu de. merci beaucoup jërëjëf. merci beaucoup. waaw yéen a ngi ko ñoo ko gisandoo waa Senelec ñu ngi noonu doog a ñëw fii ci Grand Dakar pour juste xool situation bi ak courant bi vraiment c'est quelque chose de très dangereux parce que là heureusement ba fekk fi nit reyul kenn mais wax dëgg fa yàlla lu dangereux la gis nga képp ku fi jaar dañ lay dàq waaw waa Senelec ñu ngi noonu doog a ñëw vraiment situation bi c'est très dangereux franchement xool leen courant bi ci kaw la commencé tàq ba affaire bi fett ba wàcc ba tëdd fee di saxaar waaw gis ngeen de. comme ni ngeen ko gisee équipe bu Senelec yegsi na léegi mi ngi en plein manœuvre nii di jéem a arrêté li nga xamante ni moom mooy fil bi dagg defe naa arrêté nañ ko parce que mi ngi nii waa ji téye na ko ci loxoom léegi loolu mooy wane ni fu mu toll nii maîtriser nañ ko xam nañu source bi fu mu jugee ba ñu ngi koy commencé téye waaw def nañu seen liggéey lii de mooy wane ni moom Sénégal ku nekk ak sa métier. bi ngi doon saxaar sànq kenn ñemee ko jege mais bi ñu ñëwee ñoom en moins de 5 minutes maîtriser nañ ko ba arrêté nañu fil bi ba nga xam ne fu mu toll nii courant amatu ci. léegi nag ñi ngi wut solution xam naa pour jéem ko raccordé waat su ko defee courant fi nga xamante ni amul woon courant ñi agent yi tamit lii moo leen tere woon ñoom ñu mën a fattat di ndox bi ci tali bi parce que dafa fattoon donc dindi nañ ko rek ñoom tam daw si nañu gaaw profito ñëw di dindi li nga xam ni mooy fatt bi newoon ci tali bi. donc li day wane ni bon nit ku nekk ak métier bi ngay def day dépendre ci keneen ki li muy def bëggoon nañ ko def depuis sànq ba léegi mais mënuñu ko woon def parce que ndox bi dañoo ragaloon mu am courant parce que fil bi ci la newoon mais fu mu toll nii gis nañu bi ko Senelec maîtriser rek automatiquement ñoom daw nañu pour mën a dindi tuyau bi gaaw pour que ndox bi mën a romb. donc voilà comme ni ngeen ko gisee mi ngi noonu ci image yi ngeen di gis waa Senelec ñoom tamit ñu ngi toujours di continuer di def seen liggéey ñuy teg pour mën a defaat raccordement wu fil bi. pour que usagers yi mën a retrouver waat courant ni mu gën a gaawee donc comme ni ngeen gisee nii ñi ngi waxtaan seen biir équipe bi ñi ngi waxtaan pour xool exactement naka la ñuy utee solution buñ ko defee ak buñ ko defee nan lañ mën a def ba affaire bi bañ a ñëwaat parce que comme ni ko ki ñu jël léegi ci micro bi waxee nee na lii luy faral di am la mais pour la première fois tey mu def tàq ba def bruit bu fort maanaam fil bi daal di dagg egg ci suuf. donc ñoom ñi ngi xool ñi ngi wut solution xam naa ñi ngi wut solution pour mun ko defar
bu ko defee sénégalais yi Grand Dakar waaye dëkk fii ñi nga xam ni moom mooy parc Lambaye mën a amaat courant nu mu gën a gaawee. donc comme ni ngeen ko gisee ci caméra yi gis nga ne ñi ngi en plein manœuvre ñi ngi liggéey ñi ngi def seen métier ñi ngi def seen liggéey. voilà vous pouvez le voir ma bàyyi leen ngeen xool ci image yi ñu ngi noonu ñoom ñi ngi noonu waa Senelec ñi ngi liggéey toll nii dañoo ñëw rek jublu ci waxuñu kenn dañoo ñëw rek jublu ci attaqué liggéey bi commencé ci nekk. waaw donc di wane ni sénégalais moom fu mu nekk rek da ngay gis ay njàmbaar a fa nekk. voilà xëy na intervention bi moo yéex mais bi ñu ñëwee xel yëpp dal na parce que maîtriser nañ ko en moins de 5 minutes. donc encore merci à l'équipe de la Senelec ñu leen di xëy na réactivité bi demeewul noonu xaw nañu yéex a ñëw mais bi ñu ñëwee aussi def nañ ñu leen doon xaar.